ab ndénkaana ngi boo xam ne jullit bu nekk war na koy bàyyi xel muy tàmbalee ci wax ne alayka bi mulazamati salawaatil xams wa bima tayassara laka min an nawafil mi ngi lay dénk nga taxoo waxtu julli juróom waaye di def naafile yi li nga ci man wa bi taqlilil kalaami illa fi ma yanfa sa kàddu nga koy néewal ci lu amul njariñ wa alayka bi mufaaraxati man yajuruka ila al xaraami wal makruh ngay moytu di ànd ak koo xam ne daf lay jëme ci lu araam ba lu ñu sib wa ta'addab ma al walidayni wa maa kulli man xaalatahu waaye nga ami teggin jëmale ko ci say ñaari waajur ak képp koo xam ne yaa ngi jaxasoo moom fa inna al adaba huwa alladi la yaxsunu say'un dunahu teggin kat mooy li nga xam ne dara mënul ñoŋ dara mënul baax dara mënul rafet lu dul ne dafa ànd ak i teggin kon lii dénkaan la boo xam ne jullit bu nekk war na koy bàyyi xel wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu